waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf Ndeye maa ngi laaj ba am solo nga xam ne comme ziyaara ji bàmmeel ak ni ko ñenn ñi defee dem ci armeer seetal ko jàng fa xaan hadiya waaw loolu ñu jàpp mooy daggan na incha allah taala ndax ziyaaratul xubur léegi rek ngay dégg ci ñenn ñi xëy na ñoom it leen ci yóbbu mooy bëgg a défendre pas-pas ngir bañ di ko yàq ndax nit ñi moom lu tax ñu jaawale lu yàlla moom lu jaam moom daf leen yomb trop waaye ziyaaratul xubur nit du ko tere tey sukkandiku ci diine ndax ay xaat yu bari tegtale na root na yu tax digle ci ziyaara ji ay bàmmeel moom ci boppam tawat yi nga xam ne ci la génne àdduna ci la dajeek suñu subhaanahu wa taala dafa jógee ci ziyaara ji ba almeeri Baqiya ba jógee ca tawat jooju daaneel ko kon ziyaara xubur lu daggante ci diine kutubu taraajum yi nga xam ne ñi koy taalif ay nit yi sunna lan nit yi boo demee seen téere da ngay dégg ñu naan wa qabruhu yuzaar bàmmeelam maa nga barab sàngam dañ ko daan ziyaare ji bàmmeel ko yooyu ziyaara xubur lu sax la am na nag ay teggin ñu fa war a woddoo booy dugg ci bàmmeel nga jiite sa tànku ndeyjoor wax asalaamaaleykum diyaara qawmin muminin fa inna bikum insha allahu laahiqun ne maa ngi nuyu yéen julli ñi waa kër gii tey wax ne nag ñoo leen di fekk si waaye du yéen ñu fekk si waat boo duggee bu dee barabu kenn la nga jaar ci côté tànkam ba tollu fa tollu bopp ba ñaan looy ñaanal ko jéggulu ko yàlla ñëw fare ko côté sowu jublu penku bi ñaan yàlla li nga ko ñaan te bañ a ñaan ki tëdd ab néew kenn du ko ñaan yi nit ñi wax naan bu mënoon doon tudd foofu ak yooyu mooy yéen wax la ay waxi saboté ak yooyu waaye daal lu mën a man ak ku mën a doon taxuñu lu ko ñaan dañuy ñaan yàlla ci barkeem bu fekkee kuñ yaakaari barke la yaakaar gi barke nag tekki wut ne am na ko ndax loolu nga dégg rafet suñu sàmbe dak far naan rubba xabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar baraana bàmmeel bu ñuy siyaare fekk borom a nga sawara ndax daal wax dafa kumpa yàlla rek ko xam waaye nag jaam lim gis ci kaw rek la xam fi nga seen muy di dund ci diine di dund ci njub di dund ci mbaax di dund ci sell di dund ci dëppoo sunna di dund ci tawxiid mënoo njort ci lu njort rafet kooku sañ ngaa ñaan yàlla ci barkeem ndax wax naa sànq ci audio bi jàll ne allahu taala qad yataabaduna bi dunun léeg-léeg yàlla jaamuloo ñu boppam ci jaamu gu tege ci kaw njort ndax ñoo la may tàqalee addila yi daa am addila qat'iyya am zanniya zanniya nag ñu ëpp moo tax wax nañ sax imam Malik daan wax jullu ahkaam ash-shar'iyya zanniya wala boog xabaru Malik wala ulama daal saxal nañu jullul ahkaam ash-shar'iyya zanniya li ëpp ci àtte lislaam yi ci kaw zann rek lay tege kon boo amee njort rafet ci ne diw saa nga min ahlillah ci nit yàlla yi la bokk ngir liñ ko xam ne mu ko daa dundee ci àdduna sañ ngaa ñaan yàlla ci barkeem te xam ne yàlla ngay ñaan bu yow barkeem ñaan googee ngay ñaan ci barkeem sax yàlla nga ñaan yow te yàlla xam na lépp kon loolu dagan la lu siyaar xubal lu dagan la loolu wax dëgg yàlla boo gisee sax nit ñi waaye xëy na ña koy jéem a contre di ko weddi dañoo jubloo protéger nit ñi seen xaq yi seen pas-pas ndax nit ñi lu leen tàggale seen tawhid dafa yomb trop nit bu jàngut loo ko génnee ci tawhid day yomb lool ndax day gis lu yàlla moom mu jox ko jaam yàlla rek war a ñaan lañ say ñaan dégg nga suñu tubaab di wax ni yaa man su'aalu ghayrihi hindi dalal id kunta li bi karamin ya zal jalal ne yàlla fi nga mu féeri tax na ba ma xam ne ñaan ku dul yow ak réer la kon ñaan ku dul yàlla ak sànkute la nit nag di borom xam-xam mën na wax yenn baat yi xam lam ci jublu moom waaye nag yooyu wërta fés ndax nit mën naa dégg nga wax ko rek mu roy la ci xamul la nga ci jublu yow kon ku ñu roy day fexe ba doon ku dëppoo ak zahir bu fés nga ne ku ko roy du juum waaye mën nga def loo xam ne ku la roy yow mën nga caa am maxraj te moom du ko ca am kon ziyaaratul xubur lu dagan la jàngal am niw alxuraan ñaanal ko yàlla jotu tiyaaba ji lu dagan la loolu sax na ci edil la ndax ñii tekkeroo ci ne wa an laysa lil insaan illaa maa sa'a bëggate woon na ab jaam néew bu xate bu faatu comme ni ko wax ci benn xadis ne isa maata ibnu aadama inqata amalu illa min salaas néew bu faatoo ay jëfam daggan wa ñett sadaqa jaariya mooy lu mu fi bàyyi woon luy wéy nit ñi di ko jariñoo comme garab yu mu jëmbat wala teen yu mu bënn wala forage yu mu defar wala robinet yu mu xëcc wala jàkka yu mu toog yu mel noonu sadaqa jaariya wala ilmun yuntafa'u bi xam-xam bàyyi bu fi bàyyi di ko jariñoo wala xam-xam bu jàng ñu wéy di ko jàngalante te muy xam-xamu diine wala xam-xam bu mën a jariñoo sax muy xam-xam diine xam addina xam mën a jariñoo rek wala waladun saalihun yad'u jom ju baax di koy ñaanal yi la yontu moo fi ne ci jëfam waaye luñ ko jëfal nag yontu waxu ko luñ ko jëfal mën naa ne mooy wala nga alama li tekk mooy nit mënta am kàttan ngar daajoo jëfi jàmbur nit ki julli nga ngar daajoo tuyaaba julli ga déedéet waaye nit sañ naa julli naafila hadi yàlla tuyaaba ji ci yàlla digg ni mën naa salaatu ala nabi tuyaaba ji ci yàlla digg mu hadi yàlla nit mën naa sarxe tuyaaba sax mu hadi yàlla nit mën naa woor tuyaaba mu hadi yàlla ko kon nit mën naa jàng alxuraan tuyaaba xam ne mu hadi yàlla ko loolu insha Allah taala day dagan xawat bu ànd ak ñaan day mel amul sa xilaaf bu ànd ak ñaan comme ne nga def ci alxuraan daal ñaan la maa ngi lay ñaan tuyaaba ji ngay may tuyaabal ci alxuraan ji day yàlla na ko defal téereb jëf yi diw sàngam wala yàlla na ko jotal ruuxu diw sàngam loolu dafa mel ne ulama yi wax nañu bu fekkee am na ñaan mi sax dagan na maanaam amul xilaaf bokk xanaa kay nga jàng ko ni ànd ak yéene ji rek te ñaanoo ne yàlla allahumma balligh sawaab ma qarana ila ruuxi fulaan boo waxul loolu lañ na am na xilaaf waaye boo waxee loolu wutam xilaaf sax nag foofu kon boo séenee nit ñi ba di ci soow ci yenn yi daal da nga lu xam fu ñu ko teg waaw ndax nit ñi ne lu ñu ëppal nga bëgg a protéger seen xaqida du tee nga xañ leen bu mu wërta tax nga xañ leen lu ñu war a def nag
kon dagan na dugg ci almeer dagan na ziyaara néew ya dagan na ñaan yàlla ci almeer dagan na jàng fan hadiyal ko néew loolu lépp lu dagan na insha Allah taala la ca mata mooy da mooy di raay ca suuf saak di tibbaka taqaka siyaare bant yaag di ko raayaka defi yooyu daam ëpp naa def moom waaye nag gis ne ki fi tëdd day ci liñ xam ci moom kuñ yaakaar ni ku séddu ci yàlla la nga ñaan yàlla ci barke moom moomu loolu insha Allah taala lu dagan la ci nit ñi jàpp ne tawasul dagan na te jàpp ne loolu ko dëgg insha Allah loolu taala alam bi sawab